école élémentaire bu unité 24 bu Parcelles Assainies nekk célébé yoon askan bi nga xamante ni ñoo yeewoo ca gox ba moo xam ay góor ak ay jigéen ak âge bu nekk nag ñoom ñëpp daal di wutali l'école boobule ngir daal di bénéficier wu ci ndimbal bi nga xamante ni moom la nguur gi jagleel askan bi nga xam ni seeni loxo jotul seen gannaaw ci benn salle bi nga xam ni moom lañ fa daal di aménage comité bi daal fay installé ngir doxal liggéey ba. liggéeyul mooy ñu am revenu bu faible mooy ñoo xam ne seen sëriñ dafa wàññeeku amuñu dara. liggéey bu ni mel nag yombul lu weesu ciblage bi ñu jàpp ni mesure barrières yi doon na luñ fay salfaañee. ñoo mel noonu kaay lekk kaay ma jox la kaay ma nangam la mais rus lay doon. parce que ciblage bi dafa xaw a métti su autorités yi mënoon ñu indil ay vigile wala police kenn ñëw fi su ko defee xam nga nit ñi moom xam nañu ragal yooyu. comité bi nga xam ne nag door na ay inscription ci ajuma bii ñu génn gis na nag ni lim bi nga xamante ni moom lañ ko jox ci wàllu quota daal na koy dépassé lu bare ndax lañ leen jagleel toll na ci 1 téeméer ak fukk ak juróom-ñaar ci ay ndimbal.